bismillah yéen murid Sénégal maay marsiyaal fi génn góor seeni rijaal bismillah malikil xadim ilaay tamre man xaadimul xadim wa baxdu man musa kalaamullaay maay bëgg a woy alaaji Fallu laay wa baxdu man musa kalaamullaay maay bëgg a woy alaaji Fallu laay Sëriñ Fallu wallu ndayam di wallu yaari maamam ndayam di baayam baayam di jaayam Sëriñ Fallu umul imaamul awliyaa ilaahi am nga maqaamaatu rijaalu laay Sëriñ Fallu xalifa day jubóog boroomi doole sariyato aqiiqatu lay boole xalifa ndey ja day bawoo bu soobe ngir ay sëriif lañ faw xanan daroobe Sëriñ Fallu yaa di sabti soodaane maami Sëriñ Galas ngalam bi soodaan noo ngi lay siyaare baari kala rabaa boo xee marax baa noo ngi ñaan ci rabbaa nge sunum rasoolu Sëriñ Fallu wan nga réew mi xarbaax tax nga lee di ñuy taax doomi Bamba yaa baax tax nga ñuy siyaare maami Sëriñ Galas nii nga fonke rabbaat nii nga def yonen baax nii nga soppe Seex Bamba tax nga ñuy siyaare Sëriñ Fallu laay woyan ko Sëriñ Fallu laay xelantoo Sëriñ Fallu laay xelantoo ñi ma xeeb ba may reer Sëriñ Fallu ay ga daa neex war na gaay ndax ne Sëriñ Fallu rekk leen ne war jam na seere piis yi foor yi ñuy sol maami Sëriñ Galas Mbàkke yaar mu koy jox ko ci gis la muy sol lépp dey waloore Sëriñ Fallu Galas baayu mbeenoo baayu Seex Abdul Karim maami baay Galas baay Seex Abdul Karim koo ci gis la muy sol lépp dey waloore Sëriñ Fallu fay na bor ba kon si gil na Bamba ciy ëllëg su boobaa mooy ki mat imaamoo wóolu la naa noorun alaa noorayni nanga nu defal saadatu daarayni lawlaa ko Sëriñ Fallu xéewali walwali buñ walwalee tee nañu way siixunaal fu dalaa mooy fadlun aziimun sariifun faarisun fasilun mbàkkin bu soobe la Galas kii mooy ñitt mooy wasila lor dem na xéewali baawaan dootul jeex abadan ku sopp Sëriñ Fallu ku sopp maami baaye Galas xéewali wala lor dadu la daynu ilaa man adaa Sëriñ Fallu fii xayru ilaa man adaa tane fi xam nañu la Sëriñ Fallu la wax borom nguur gi gaaw ko def ndax yaay ci jubóog waa ahlu diiwaani seen mbooloo ya xam nañu la baytil wilaayati yaa yor Fallu man ba boyal sërif nga yaa jiite mboolem kuñ ne wali nga
gaal gaa ngi teeru ku ni ba na yaay xale ku dugg ci gaalug Sëriñ Fallu gi bàyyi galas karim àggale la alayhimu salaatu wa salaamu su ëllëgee na may nu jannatu salaam wa hab lana nuurun ala nuurayni